nuyu di la siyaare di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax dinaa yéen nga xam ne yàlla alors nekk nekk topp ci jëwriñ nga xam ne jëwriñ mag bi ñuy wax maanaam ñoo organisé liggéey ba tëkkale mbooloo am am ñu jot liggéey bi gën a rafet mbooloo mi ñëw di yokku ak fas ñu ci bëgg loolu bëgg jaarale suñu boobu mottali loolu foo mën a jaar daal loolu laa bëggoon ko xam ci biir xel xam ne di nga xam ne ñu ko moom tamit daa tax a jóg lu wane liggéey yëpp Serigne Saliou moo leen tax a jóg bëgg na xam ci saa liggéey bi ñëwee ku dugg xel xam ne léegi liggéey bi ñu koy liggéeyee ak coono ba ak maam ak li ko dundee moo tax ni sàkk seen message yi nañ ko jàll ñi nga xam ne aussi ñëw na buñ dugg see xel xam ne ñu xam message yi ba xam ne bu déwén ni dinañ sawal ñëw loolu waaye boo tax mënta ñëw dinañ jël seen alal wala seen koppar joxe ko ndax ngir liggéey buñ gis na ci biir xam ne ñu gars yi def di ko liggéey moo tax nit yàlla doon ko ñëw nekk jëriñ joo xam ne dangaa yor message wal koo jàllale sa askan wal koo jëriñoo moo tax ñu ne si laaj say kàddu ak yan message ngay sànni askan yi nga xam ne ñoom lañ nekk si barab bi ak ñu nekk bitim réew ñëpp mën nañ ko jox seen wàll moo tax suñu ebo sa kàddu day nekk kàddu goo xam ne soxla nañ ko trop ndax yow sa kàddu daf nekk kàddu goo xam ne kàddu bu njëriñ ku nga xam ne kàddu bu njëriñ moom bu nekk suñu bopp muy taw feex dañ siy soxla trop pour ne mën na koo jàllale suñu ebo kàddu daal ko. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum. sëñ Abdou Karim Dia maa ngi lay nuyu di lay siyaar bu baax di rafetlu seen jataay bi di rafetlu waxtaan yi bu baax a baax ak yëpp di nuyu mbokk jullit yi di nuyu mbokk taalibe yi fu waay mën a nekk te xam ne ki nga xam ne moo ñu tax a jóg muy Serigne Touba kooku waxtaan bi moom yomb na yombut li tax mu yomb mooy lépp looy wax nga tàmbalee ci moom yem ci moom doo ci am benn jafe-jafe waaye lépp loo ci wax ngir àddina wala leneen rek mën naa daal di jafe ndax moom dara àddina da ko tax toon bërëb bii nag day bërëb boo xamante ni day fàggateefu yoonu murit di bërëb boo xam ne nii bërëbu nangu ñaan la di bërëb boo xam ne di bërëbu defar doomu aadama te ku ne xam na ne li gën a kawe ci liggéeyal yàlla suñu borom mooy tabax nit dëgg la kon te nit boo ko bëggee tabax da ngay dem ba ci àll ba fu kenn nekkul nga samp fa ay daara yóbbu fa njaboot gi di leen yar ci himma ndax koo xam ne nii da ngay liggéey di jàng di jàngale di jaamu yàlla ci di dundee ñamu law loolu defar doomu aadama dong moo mën a maye loolu. ki nga xam ne mooy Serigne Saliou nag moom la waxoon ne damaa fas yéene yeesal yoonu murit ba mu yees daan ne jox leen ma ndaw ñi wax ca lam cay wax daan ne doonte jël la wuñ ko nag ñu barkeeloo ko ndax jëmmi ku tedd ka ay tegginam rek la waaye ku ne xam na ne mooy Serigne Touba Serigne Touba yi ci boppam wax ne sama tay ju ne gàccal na sama démb wax daan na wax ne samay ndaw yi ëllëg yooyu gën samay mag yi tey kon loolu bu Serigne Saliou ñëwee wane li mu wane def li mu def ndax ku ne xam ne Serigne Saliou li mu daan béy ci daara ay nangami téeméeri tani kemb la mu jugee fi ci saayir wàcc fi ak njabootam ñëpp kenn ku nekk fa mu féetale ci liggéey bi yaa ngi ko di def la nga war a def daara joo ci dem daara yi Serigne Saliou daan béy daara joo ci dem na nga koy bay ay dongaan ko di bay di ji di gerte def lépp di ko taxaw fii nag nit ñii Serigne Touba doo nga leen tax a jóg ndax ku ci woowoon nit sa toolu baay doo ko gis ku ci woowoon nit sa kër baay doo ko gis kon wootee Serigne liggéey Serigne Touba te Serigne Touba ku la ci woo da laa dimbale ndax Serigne Touba danaa wax ne dama fekk lu yàlla yaatal ma di ko xatal te lii di lu yaatu la wala nga wax ne seetu asamaan jarul boo xam ne ndax foo taxaw di gis Serigne Touba noonu la mel géej la goo xam ne ku ne ak ñu ngi si jëriñoo am na ñoo xam ne ña ngi ca àll bitim réew mënuñoo ñëw waaye ñu yëkkati seen ñaq di ko jaarale ci ay nit ñu leen doy ñu koy dugal ci liggéey bi ñoo yem ndax li tax nit bu lekkul ba suur du mën a liggéey waaye ki la jox ñam ba nga lekk da nga mën a liggéey te wax nañ ne tabax junni jumaa jox benn dumaara mu lekk ba suur moo ko barke ëpp ko tiyaaba kon sëriñ bi dimbale jàmm ñi mooy li ko yitteel waaye du leneen ndax ñi ko ruuj jikko bàyyi ko ba mu egsi fii mën nañ ko eggale kon suñ ko wóolu di ko woo ko mbooloo pour ñu ñëw pour bëgg a dimbale jaam ñee tax loolu nag képp koo xam ne nii nag maanaam da nga am bor boo xam ne mënoo koo fay la suñu baat waxoon rek da ngay def loo am dugal ci bu bor ba jeexutim la cay def du bari kon loolu mooy li am solo xam naa fekk am na yeneen laaj rek waaw pour ñi nga xam ne ñi nga xam ne ñoo organisé ñu gis que ñu dem waaw jënd ay guro yi dem ba Touba taxaw
def na ko ñëw maanaam ñu organisé nga xam ne mbirum du manque du am benn jafe-jafe ñëpp jëf si seen wàll maanaam di xuloo di xeexoo kenn lu fi nga nekk day nekk pour bul ma fekk ñoo organisé xam ñaata mooy doy nga xam sultaan leen pour du daal loolu bëgg nañ koo xam waaw loolu sama takk la rek ndax daaw dama doon jënd ba ci 200 mburu bu ma ñëwee mu doy ren ma xalaat ne mbooloo mi dana yokk tekkiwul na sax li ma jënd damaa ñëw ci dal wala kenn damaa woo kenn déedéet damaa calculé comme daaw ñaar téeméeri mburu laa doon jënd ren su ma dinaa jënd 300 ndax am naa yaakaar ne mbooloo mi dana yokk te bu ma ñëwee effectivement séddale nañ ba mu des benn saako loolu moo waral tey bi may dem jënd mburu ma jënd 250 mburu nga xam ne maanaam wàññi naa ci 50 organisation bi de mu nekk lu am solo lool ñoom sëñ Saliou Diakhaté sëñ Saliou Thiam ñu am pëseef ñoo xamante ni ñooy jiitu ci dal bi ñëw base yëpp tant yi defar courant bi bu guddi gi dee leer naññi loolu lépp rek te ñoom ñëpp moom mii di sëñ Saliou Diakhaté ci daara ji la juddoo ba toll nii mu toll te lépp lu fi leer moo koy def waaw xel xam ne sëñ Cheikhouna Diakhaté rek tamit ci daara ji la juddoo tey lépp mu def ndax li mu judd suñ kanam la kon loolu muy loo xam ne sëñ Saliou mooy koo xam dafa yar baay yar doom yar sët loolu dafa am solo dafa mat dafa jot nit ñi xam kan mooy Serigne Touba ni yàlla sàkkoo ñu xam ko doog koo jaamu noonu lañu war a xam ne Serigne Touba doog koo liggéeyal Serigne Touba du koo xam da ngay jóge dem dugg ci déedéet da ngay jàng kan mooy Serigne Touba lu mu bëggoon lu mu bañ nga liggéeyal loolu mooy dëgg-dëgg mbir yi kon ñoom muy organisation bu am solo ñii ñëwar wàllu oto yi ñii ñëwar ñun nag wàllu dund bi boo gisee sama mbokki taalibe yooyu nekk bitim réew si njëriñ sëñ Kaso Ndiaye sëñ Mourou Touré sëñ Ibrahima Seck ak soxna yéen ko àndal ñëpp mënu la li ñëpp sëñ Cheikh Mbaw sëñ Moussa Sall ñu am solo ñoo xam ne nii ren ñu yónnee na xéwal yoo xam ne daanaka la ñu yónnee woon daaw lu ko ñàkk la ñu yónnee rek moo waral ñu jënd si ceeb bi nga xam ne jënd si ceeb bi ñoo ko jënd soble si diw gi suukar si yëpp ci seen koppar yi la jógee ñu def ba ci mburu mu ñu doon jënd ba jël si oto léegi lépp seen jëf la mu nekk lu am solo am ñeneen nañu nekk ci bi dëkk bi ñoo xam ne ñu am pëse yoo xam ne dañuy andi seen barke di ko joxe dem ci say mbokk kon nag ñun lañ sëñ Saliou waxoon ne kenn ku nekk ci bu fi jógee ëllëg war naa mën a taxaw jëmi suñ ci waa loolu mooy li ñu war ku ci nekk rek fa nga nekk ab lamp nga for doon boo xam da ngaa war di leeral dëgg la waaw te jërëjëf si Ndebo kàddu gi leer na la ñaan yàgg mu yàgg suñu boobu yàgg laa taxaw war na kanam mais yàgg ñu ci ndax barab bi moom comme ko barab bi ku umb la waaye barab bi xam na la moom xam na la ñaan ñëpp a xamante ndeysaan waaw comme daal comme daal yi ñaan ñëpp a xamante dañ lay ñaan yàlla tamit suñu boobu yàggal suñu kanam yi nga xam ne yéen nekk bopp il faut ñaan leen suñu boobu kàttalal leen doolal leen yokk seen i xéwal ak seen i njëriñ bi nga xam ne yéen ñi nga xam bëgg nañ ko liggéey seen Cheikh Saliou Mbacké mi nga xam moom lañ bokk yaakaar tey ëllëg suñu borom mooy leen kattan bi nga xam ne lépp leen mottali ko dañu gàllan ko ba tam sa bu gën sa an jot gën a dina yomb dina neex woo sa an jot di gën a dàq de ba faw jërëjëf na boobu jërëjëf kat yàlla defal tawfiq sutura barke Saliou Mbacké naa wax ñu nga ñëw di la siyaare di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax ginnaaw yéen nga xam ne yàlla war na nekk jëwriñ général bi nga xam ne yaa jiital liggéey bi mboolem ku nga xam ne si mboolem ku nga xam ne si moo nekk leneen ak dal boo mën a nekk yàlla dogal nga nekk jëwriñ central bi nekk si bopp bi la laaj na organisation liggéey bi ñu mel na tool beeg dund beeg mbooloo meeg lépp ñu si la kàddu si maamam yan message bi ne sànn bi nga xam ne askan wi nga xam ne tamit loolu buñ dugg see xel xom nekk mën na gis message mën say jon ba xam bu déwénee ñu mën koo wayal bu baax kàddu yooyu lañ soxla si maama pour nga leeral ñu ko. asalaamaaleykum wa rahmatulah. noo ngi leen di siyaare baax a baax yéen waa Xelcom Net di leen jaajëfal baax a baax seen teewaay ci barab bi ñuy wax Lagan sëñ Babou sëñ Cheikhouna sëñ Sall Diakhaté yéen ñi nga xam ne gis na Xelcom Net ñoo ngi leen di siyaare baax a baax li may njëkkee samay kàddu nag mooy maa ngi wax ñëpp ñu dem abonné ci Xelcom Net ndax site la boo xamante ni bëri na information yoo xam ne lu aju ci kër Sëñ Saliou boo nee na ko fekk rawatina Xelcom Daarul Manaan ginnaaw buñ sant yàlla nag julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi gërëm Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké mi nga xamante ni lépp moo ko waral ci nàmptalam ak ab yaram ak gimmiñu ak tetteñu ba di mën a am waaye di jaajëfal tamit sëñ Cheikh Mbacké mu Serigne Saliou mu yàgg loolu sa wér moom mi nga xam ne yombaloon nañu suñu liggéey sëñ Touba ci waxtu yi ñu toll nii ndax ne doon ne ci mujjug jamono boo xam daanaka liggéey sëñ Touba bi daanaka mooy dëgg-dëgg mbir te itam lii nag yombul ni nga ko waxee nag ci biir waxtoon ñu jiite liggéey bi nga xam ne fii mooy Lagan jiite waat nag fii nga xam mooy Xelcom Daarul Manaan di sunu dal nga xam ni fii moo ma boole ak sëñ Saliou ba ma jiite ay commission muy Daarul Manaan fii laa jiite
ba yàlla dogal ma dem ba yeneen njiit ak yeneen topp sama ginnaaw kon foofu laa njëkki kon loolu wax ni xel comme Daaru Minaan noo ngi rafetlu bu baax a baax seen taxawaay ci liggéey bi jàpp nañ ci liggéey bi wuy si nañu wuy si boo xamante si nii mosuñu ko wuysee waaye itam jëf nañ jëf joo xam ni mosuñu koo jëf waaye itam ànd ko tam ak ñi nga xam ñoom lañ tuddee soppee yi nga xamante si nii ñun dañoo ànd ak ñu ñëw ci liggéey bi ànd ak ñi nga xam ñoo nekkoon Daaru Minaan nga xam mënoo tudd lim leen kenn ku ne dal bu si nekk waaye day guddal wax ji waaye ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm ci seen taxawaay ak seen teewaay mbooleem fu nit bàyyi ko rek ànd ak ñu ñëw ci liggéey bi ak foo mën a jóge amee na la njukkal di wax ne jëf ji rëy na lool yéene ji sell na waaye itam àggale ngeen koo xam ne fooguñu ko woon kon ñu ngi leen sant bu baax a baax di jaajëfal tam ñi nga xam ne ñooy organisateurs yi seen taxawaay ci liggéey mooy itam macha allah rafet na lool dara manqué wu commission yi nga xam tam ñoo doon formé woon tamit tuddee ko moo xam commission transport moo xam commission information mi communication moo xam mooy commission massification moo xam commission yi benn bu si ne bay na waaram ci ni ko santoon ba tax na kon liggéey bi ni mu gaawee nii ñoom ñoo ko waral ndax mën na ne liggéey bi àllarba lañ fi ñëw sa biñ fi ñëw àllarba ci ngoon lañ ñëw démb lañ liggéey mooy alxames xeerte yi ci ajuma ci liggéey nga xam tey yi ñu ngi naan liggéey bi daanaka jeex na la ñuy wax fi ñu toll nii nga xam tey mënoonoo xam ni balaa 5 heures wala balaa 6 heures liggéey bi incha allah bu neex yàlla dana yëg wala balaa timis kon kon loolu ñu ngi leen ci sant bu baax a baax bu noonu jàllee tamit nag ñi ngi woowaat adduna ci liggéey bi nga xam ni ndigalu ñu bàyyi ko ci sunu sëriñ ñu di ko liggéey ci liggéey bi mucc ayib nga xam ne liggéey la barab la boo xam ne fajukaay aajo la fajukaay aajo mooy nit ki bàkkaar li ko mën a tàqale nit ki mooy ñaq mooy li nga xam ne nit ki saa yu ñaqee rek mën naa tàqale fa bàkkaar nit ki ni mën a gëmee ne maanaam sport daw booy daw da nga am wér-gu-yaram santé ñu ne bu fekkee da ngay sport sa ñaq di génn da ngay am santé léegi nit ki bu fekkee mën ngaa gëm loolu rek war ngaa mën a gëm ni tamit kon léegi liggéey si toolu yàlla ba ñaq day wàcce bàkkaar dëgg la c'est war ñoo xam te maam wër sa tamit barke mënuñu ko am ci lu may nga liggéeyal ku yàlla gërëm dëgg la sa ku ne xam nañ fii ñëw nii borom yàlla gërëm na ko dëgg la kon damay jàpp nga fii bay sa fi mën a amee barke sa barke mooy wërsëg dëgg la mës la fi amee maanaam faju aajo mooy tàqali ko bàkkaar sa li fekk saw ñaq di génn rek say bàkkaar di rab kon loolu kon ba tax ko ñu ngi ci woo ñëpp tamit dëgg la bi desee mooy duñu borom la boo xam ni dañ fiy jëfandikoo jumtukaay yoo xam ne suñ poos lay génne sa ku ne xam na leen wax ci leel ab jullit benn tibb ñam wax na ne moo gën tabax junni jàkka waaw ñu ne leel benn jullit boo xam dafa xiif moo gën tabax junni jàkka lu am solo moo tax alxuraan wax ni tamit wa ma anfaqtum min shay'in fa yukhlifuhu wa khayru raasiqiin kenn koo képp koo xam yaa ngi dépensé ci yoon yàlla rek yàlla dana la wutal loo xam ne si maam bu ñëwee mooy gën loolee kon loolu moo waral lii ba tax kon noo ngi leen di sant bu baax di leen soññiwaat rawatina ñi nga xam ñu ngi gis image bi ci ñu gën a baral seen i jéego gën a nàmmi seen i xel ci jëfal Serigne Saliou ci barabam yi nga xam ne da ko ngir loolu. liggéey bi maanaam dana laaj maanaam liggéey bi ban jekku nañ ko jëkk nag wut na 2013 bi ñu ñëwee jafe-jafe yi ñu amoon pour liggéey bi métti woon seen côté lool daf koy nag kii doon jàq moo xam boobu su ma jubut ci ay bi ñu jub màggal la woon sax diggante màggal gi la woon ak tamxarit ba ñu ci ba xam bu ñu def am na bi ñu def ñi sax boobu weer màggal gi feeñ tey ndax boobu gars yi yàgg nañ fa loolu léegi bu ñu dem ba léegi nga xam léegi boo fi ñëwee sax gën koy gàtt toog bu passé sax 3 jours maanaam liggéey ban ko seen nañ ko jeexlu ba yeew ci jënd bu nga xam ne moom saa bu ñëwee day yomb ci waaw li ko waral mooy buñ la liggéeyloo ndimbal moo koy jiitu maanaam Sëñ Tuubaa bu lay liggéeyloo maanaam moom da lay dimbali day mel ni day yenu li ñuy wax ne day yenu coono ba bàyyee la sag ba maanaam moo feeñ ci liggéey bi ni nga waxee dëgg la bi ñu njëkk a jot liggéey bi ci Serigne Cheikh ana boobu ku ne xam ne bi ñu joxee ndigal dañoo ñëw rek ak suñu jëmm ak suñu ratu waaye oto yi sëñ bi moo ko joxe ak gasoil bi ak dund ko ak dellusi gi ak paj ma ñu def ko ñaareel ba ko ñetteel moom yàlla fi yàgg si wér moom moo wax ni feral naa leen dem leen ngeen fori sa fuy sa bajantu loolu nag moo feeñ fi mu toll nii baatam yooyu nag moo barkeel ba àgg si fori nan for nan fuy nan moo tax te ñu bajantu ba boo ñëwee ci dal yi buñ la waxee ni ñi maa tool la nekk da nga naan di parce que li ñuy dundee ak ni ñuy organiser dal yi da nga naan déedéet waaye rek bokk na méthode bi ñu jaar luñ ko jekk nag mooy dañ koo tënkaat ci biir daara ndax Sëñ Saliou ci boppam moom la suñu borom may goo xam ne sement nit mënu koo xam ndax moo organisé woon ay daaraam jëwrin général utaat ay jëwrin actif nga xam ñoo jiit liggéey bi utaat ay commission yoo xam ne maanaam kii mooy yor magasin kii mooy yor forage kii mooy yor nangam yooyu nga xam ni duñ ko appliqué rek maanaam
dañ ci am résultat loolu seen sukkur ñu kon léegi daara ju se ne da ngay fexe ba organiser sa mbooloo ngeen dem ci liggéey bi moo waral tey ni ñu ko jekkoo ni nga xam tey daara ju se ne la muy dundee ñi sëñ Saliou yoroon ñoom ñoo dajale seen i junni ak seen i ñaari junni ànd ko ak tam seen i am di jàmm mooy ñu leen yàlla booleel moo xam ñu nekk ci biir réew mi la moo xam ñu nekk bitim réew la moo xam ñu nekk Afrique la moo xam ñu nekk Asie la ñu ñëpp ci liggéey bi leen bokk amaat nag ñeneen ñoo xam ne tuddee seen bopp ay soppee ñoom dañ dajale seen i daayira di ñëwaat di ko jox ñi nga xam ñoom la àndal ci liggéey bi ba noppi ànd ak ñoom seen i jëmm la waaye teewul ñooñu bu ñëwee dañuy toppaat tam ci ñi nga xam ni ñoo jiite liggéey mooy ñi wax donga yi nga xam ñoom la sëriñ Cheikh jox liggéey bi méthode boobu daal lañ jaar ba mu sotti nga xam bu nee may jóg nag li fiy daje ñu ne kon ñu xool dundub nangami fan gaasuwaal nangam oto yi mën a yóbbu liñ ci mën a liggéey ñu lijjanti ko yàlla dogal ñi nga sant nañ ñi nga xam tam des fois tamit tax gën koo jekk mooy am na ñoo xam ñooy aal seen i oto nga def ci gaasuwaal am na ñoom dañuy aal oto joxaale gaasuwaal waaw ki nga xam ne tey mën na sëriñ Cheikh bu Ndoye sëriñ Cheikh naa génn ak sëriñ Abdou Ndiaye ak ba si yow maam noonu fexe séddale ba comme liggéey bi tool yi ñu tool yi yaatoo noonu fexe ba organisé tool yi ba séddale tamit daal yi ñu ngi ko séddalee bañ ñëw ba kenn am na jot da nga xam fu ne féet su du am benn jafe-jafe daal waaw séddale boobu sax ci sama gis-gis man naam baax na nit ñaa ngi koy sant di ko gën waaye fi ne gis naa yoon woo xam sax sama gis-gis sama xalaat bopp si jaaroon lay gën a gaaw muy bu tënku woon dëgg-dëgg ci daara ndax fi ne tënkuwul dëgg-dëgg ci daara maanaam Touba ñoo tënku ci daara ak ñi nga xam ñoo jiite waa seeni raison fexe nan ba captel loo xam ne si daara duñ koy liggéey mais taxul ñu koy dox ci méthode daara ñuy jaar ci système daara mais duñ def communication daara léegi sëñ Saliou Sall mooy jëwriñu général ci donga yi dafa amaat benn équipe boo xamante si nii ñoo dox ci ginnaawam bi ñu séddalee dama wax ne ñetti jëwriñ moom ko sëñ Saliou muy Dakar sëñ Abdou Ndiaye moo fa nekk Njaareem sëñ Cheikh Dieng moo fa nekk Touba sëñ Soxna bi moo fa nekk ñooy léegi nag ñetti jëwriñ yooyu enfant yi di am boobu mooy lagan moo fi dollikoon ci daara ak daaru Sakkoor bi yàlla dogal ñu ne kon lagan sëñ Cheikh dafa dolli ci liggéey bi nu ñuy fexe ba am ñu fa dem see nekkoon ñu ne waa Touba ñoo moom lagan ñu jox ko waa Touba bi ñu ko jox waa Touba sëñ Soxna bi moo jiite Touba joxewaat ndigal tànnaat ñu dem lagan mu tànn ci waa Daarul Manaan muy man mi ak waa daara njurum sëñ moo souvent jiite ko ak waa daara ngi jaar sëñ Keenu Diop sëñ Moustapha ak waa daara lagan sëñ Keenu Diop ñoom ñooy ànd ñoom yooyu nag ci daara lañ tënk ñu moom bu dee Touba seen lépp daara lay dox maam ni sëñ Sall doon yar dañuy jaar maam dañuy wax ne daara ju si ne laaj nan la fanweeri junni boo ko joxee fay nag tax mu gaaw ñu ne waaye nag yaay yor sa dalu bopp yaay dundal sa bopp yaay yor sa dalu bopp nag sa dal bi boo ko yoree yaay jox sa bopp loo lekk yaay jox sa bopp looy naan waaye nag bu yàlla dogalee nga tumuraan ko tamit nga ñëw laajaat dal bu mag bi 150 bi ni nga joxe soo amul lu yóbbu amuloo lekk boo leen ko laajee jox la ñu financé la waaye nag yàlla dogal na doon nga am pas-pas ak yéene joo xam ni buñ la joxee fanweeri junni yi lenn nga ni xaalaat ci commission mag bi lenn kese lañ ci xaalaat muy oto ak gaz waaye xaalaat na boo ko laajee ñu jox la ko nag waaye yàlla dogal na xaalaatuñ ko si ñoom dëgg la noonu daal fi lañ jaar liggéey bi ba nii ñu ko jekkoo ko na yàlla jërëjëf kon si naaw kon kàddu gi leer na ñu ngi sant la gërëm suñu borom yàggal fi yàgg fee taxaw barab bi yàgg jiite liggéey bi suñu borom li kaw suñu yot ndax liggéey suñu sell moo ñu si ngay dox su nga xamul mu xam na nga baax ndax fu dongoon nekk ak lu donga sori si yitte mu yitte dong yi loolu moom xam nañ ko yow kon fu mu dañ ñaanal yàlla suñu borom yàggal fi bu baax a baax wéyal say cër yéen ndax bëgg na ko liggéey suñu sell suñu borom mën a si kàttan teg la si loxo mën a mottu lépp jërëjëf suñu maam wax amiin jërëjëf